بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. Mangok kon gis ngeen Baye Diagne noonu ba tey di jooy di xalaat Youssouf waaye Benyamin ma nga ne le màgg na léegi waaye moo taxawaayu Youssouf ci baayam am cofee lool it ci baay ji ndeysaan sa jooy yi ngay jooy ci tàqaligoo gi nga tàqalgoog sama mag ji du deeñ mukk ludul ma dee nee na gis naa sama dund gi leen dem ba jeex takk ba ñu dem ba dee ca sa rango ñi du fer Youssouf nee na ko li ci gën a métti mooy dénk de jooy loo xam yàlla dafa kaa dénk sama doom jooju muy Youssouf jooyu ma doom waaye maa ngi jaay yonente ba nga xam ni lépp loo xam ni mooy baaxal àdduna bi ci la ko yàlla ndexeñ ca jooyi mënta jeex lu dul cib dig boo xam ni mënee su koo xam sax kon mbir la moo xam ni du doom laay jooy waaye yonente bu yàlla dénk risaala gi waaw lan moo tax nga tànn Yuzarsif pour mu yor mbirum pale bi yëpp ca loolu dafa laaj góor goo xam ni gu am xel la gu am xalaat la gu am expérience la Yuzarsif moo yoroon mbirum pale bi ba nga xamee ni Hunifar daa feebar moom moo yoroon lépp ci man nag moom laa yor moo nekk moom laa dénk loolu moom laay diisool ndax ku yeewu la gisuma keneen ku gën a xam ci moom ci wàllu diisoo moom rek laa ci mën a nekkal diisoo kon kay man dinaa mën a commencé nag wax ak Youssouf man tamit loolu kay lu ci mën di nekk rek dinaa fexe tamit man may jokkoo ak Youssouf ndeysaan comme que léegi def nga ko ci sa wet mu nekk direct sa wet di ngay diisoo ak moom man tamit dinaa fexe nu ma diisoo ak moom man tamit man Zuleyxa waaye mbokk yi gis ngeen Youssouf anamu mi ngi noonu ci néeg bi fi nga xam ni fa la Hunifar tëddoon ba gaañoo fa muy xalaat nag di ko dolli ñaan yàlla maa ngi lay ñaan nga may Hunifar noflaay ban yàlla ngay wax yow Yuzarsif ban yàlla ngay wax da nga am loo soxla ci man xanaa Zuleyxa mooy soxla moo bëgg nga ñëw da laa soxla fa demal danaa ñëw danaa fa dem léegi kon fii la nekkoon di ñaanal Hunifar yàlla jéggal ko ndax fii mooy néegu ki nga xam ne moo nekkoon Mubasirul Qasr gis nga document yi yëpp moom la Hunifar yoroon mooy document yi palais bi léegi Youssouf lañ koy waaj a dénk moo tax il faut mu saytu ko xool ko waaye tamit bàyyi xel góoram googu ci fàttaliku ko ci ay ñaan moo tax bépp liggéey bu ñu la dénk ci am beneen poste de responsabilité boo xam ne am na ñeneen ñu ko yoroon yow da nga ko war a saytu bala nga ci dugg waaye mbokk yi am na lu xew dañu xool foofu Youssouf romb na xale bi di jooy xale bu weex la nag xale bu weex la daanaka du noppi day jooy rek Sitini lu la dal Kisiir lan lay jooy man kay xaw ma ko moom du bàyyi jooy day jooy rek moom daa weex lool day jooy rek guddeeg bëccëg day jooy waaye Youssouf raay na booba de allahu akbar lu mu fa wax ñu xool lan la wax ca bopp ba allahu akbar bàyyi na jooy lu xew ba mu noppi man lan laa wax Kisiir xam na li ma wax moom moo bàyyi jooy man jooyu moon laaj ko moom ci boppam dana tontu xale buy nàmp nan lay waxee waay Yuzarsif jërëjëf waay yal na la yàlla ji aar moom gëmul suñu yàlla yi de gëmul suñu pas-pas
يوزرسيف day wax ni yàlla yi nga xam ne dañuy soxla keneen pour mu woddu leen kon mënta aar Yuzarsif mënu ko wat ndax loolu wér na da ngaa wér suñu yàlla yi léegi déedéet nga wax ji nga wax lan la lan laa wax waxuma dara du samay wax de Yuzarsif moo ko wax ah mbokk yi Youssouf lan la wax ca bopp xale bi kooku secret la nee na wér na de waaye yàlla it ko mën nañoo aar kenn sax gis nga am na lu ñu dugal ci pas-pas bi mbokk yi ñu bàyyi xel nag Zulaykha mi ngi préparé waaye ñu bàyyi xel lan la Yuzarsif wax ci bopp xale bi ba xale bi doon jooy xale buy jooy wex xatt di jooy lan la ñuy tari ci boppam ba mu noppi kooku secret la waaye gis ngeen Zulaykha mi ngi préparé pour teeru Yuzarsif nee na ko na dugg si waaye yow nag mën ngaa des ci biti moom na dugg si waaye yow tëjal bunt bi ca nga taxaw ci biti xaariñ ma foofu mbokk yi ñu xool Yuzarsif Zulaykha yàlla na dund ak jàmm man de kontaan naa sama jëkkër Potifar ndaxte am na ko mu mën a diisoo léegi ku yow ku mel ni yow waaye man aw ma dara aw ma ko may diisool ne ko bu dee kilifa gi moom daf maa woo mënumaa bañ a topp ndigalam da nga daan seetlu suñu mbir di ko xool waaye léegi mbir mi gën naa yombal gën nga noo jóge man maa ngi ci seen suuf maa ngi ci say loxo ba léegi lépp loo bëgg dinaa ko def ah garaawul du ma jël sa temps ndaxte da ngaa bari liggéey toogal ma leeral la dara dafa am lu ma lay bëgg a leeral ah waaye mbokk yi ñu xool Yuzarsif ndax dina xool soxna si ndax dina ko fixé mu ne ko dama lay laaj dafa am benn jigéen boo xam ni dafa mosoon a war jëkkëram benn jigéen bu baax dafa waroon jëkkëram waaye mbir mi daal jaaxaloon na ma trop waaye man nag affaire bi metti woon na ma trop léegi soxna soosu lan mooy atteem soxna soo am daa war jëkkëram bëgg naa daal mu gën a leer lan moo tax Yuzarsif attewul loolu bala ma ko atte nag dinaa xam lan mooy mbir yi lu ci nekk ndax da doon war jëkkëram ci kanam mbooloo la ko war ndax dafa feeñal lam ko def ndax gor la wala jaam la ñu jëndoon ndax te jigéen jooju daa am ay doom wala amul ay doom ndax dafa bëggoon jëkkëram wala daf ko doon doyadal wala daf ko doon sànni jëkkër ji ndax jëkkër ji doon na ko dundal ndax doon na ko sàng ndax da doon nay bañ koo jox loolu mooy laaj il faut ma xam ndax ban diina la nekkoon pour ma mën ko at laaj yooyu daal ak yeneen laaj loolu lépp ci benn atte rek laaj yu bari yooyu loolu Potifar vraiment yi muy diisoo ak yow xam naan du ay jaaxaan daal nee na mënuma andi lu leer lu dul ma lay tontu yooyu nga tontu ma ko ba pare xaw ma ci benn tontu li nga ma laaj mënuma cee tontu dara li ma xam lépp daal xam naa ndaw si daa bëggoon jëkkëram nee na ko bu ma dëggal waxal rek xabaa xam nga ni mbëggeel dafa sell ca xol bu bëggee rek du mën a bàyyi ah xol nag dana bëgg waaye su xol bëggee rek xel mi day daal di làqu képp ku bëgg lu bon nag warta mën a jaxasoo xol bu baax lépp loo xam ne cofeel la mënu koo génne ci xolam bu xasee ba bëgg Yuzarsif maa ngi lay laaj ndax mos nga am koo bëgganteel yow mos ngaa bëgg kenn ndax am nga koo mos a bëgg yow ah waaw am na koo mos a bëgg de koo kan la waaye daa mel ni fi ndaw si laaj ak fi Youssouf laaj nee na ki ma wommat génne ma ci jaamu ku dul moom di pour ma koy jaam moom dong kooku laa bëgg kooku mooy sama baay moo ma xamal loolu luy wàllu ibada ah ndaw si bëgguloon tontu dégg tontu boobu de waaye kan moo la may nga dugg si xanaa fii géttu ay bàyyi ma la ba ngay duggee nu la neexee baal ma daa dañ kumba ndeysaan yal na ko yàlla yërëm mu ni ko jàmbaar la waaye daa dof amul benn xel waaw ndaw si daf laa bëgg rek da gis ni moom bu la gisul day wéet moo tax muy dugg si bañ a fëgg bañ a nuyu bañ a yëglu waaye nañ bàyyi loolu nañ àggale suñu waxtaan am na beneen laaj boo xam ne bëgg naa koo laaj waaye nag du force nga tontu ko nag ndax ñi nga mos a bëgg am naa ci koo xam ne mos na laa bañ wala mbëggeel gi demeewul noonu wala mbëggeel gi xóot
nee na ko man nag daaw ma xuur ci bëgg ñi ma wër lu dul sama cofeel goo xam daan na ma puus sama ma bàjjana Faayixa dafa jokk woon ci man lool bëgg ma lool sama sët yeeg mbokk sëtam yeeg yëpp mu bëgg leen gënale leen ci man waaye sama bëgg gi ma bëgg sama baay nag moo ma yóbbu bañ dugal ma ca teen ba waaye moo ma taxaleeg sama baay tamit man waxuma la ay mbëggeelu mbokk de ak ay jegeñaale ndax nobante kay laa man mbirum nobante laa ndax yow mos nga cee dugg ay nobante laay wax waaye waxuma ay bëggi mbokk ak yooyu nee na ko déedéet daan nañ ma jigéen ñi daan nañ ma xool a bëgg sax waaye daaw ma leen fullaal daan nañ ma xool pour bëgg ma waaye daaw ma leen fullaal am na lu ko metti de loolu doy na waa doy na léegi mën ngaa dem sooyeen demal léegi soxna soo si bëgg dinaa ko laaj dinaa ko leerluwaat su ma amaatee beneen xalaat tamit ci mbir moom dinaa la woo ñu gën cee diisoo ndax fa ko ndaw si doon woo du foofu la Youssouf tonte moom da ko doon wax ci mbëggeelu Nobel moom mu koy wax ci mbëgge ay mbokk ak yooyu nee na ko may wax mu naan man mos na jigéen ñi bëgg nañ ma waaye dama leen faaliwul mooy lan ba dafa am lu xew xanaa Youssouf daa fàtte ne sama jaam la muy wax ak mel ni koy wax ak moroomam wax na dëgg nag lim la tontu kay tontu kilifa kay noonu lañ koy tonte wax dëgg danañ ci xam dara bis ni tey dootu ma ko may lu toll ne pepp suuf ne li ngay def mooy nga génne ko fii rek génne ko rek mu ne Potifar du nangu loolu ndaxte xam ne ni ma jokkoo ci moom léegi nag sa tànn daal mooy bi jub léegi tànnal li nga bëgg rek moom mu def loolu léegi dama bëgg nga invité nga defal ma benn invitation invité ma nit ñi bu ko defee ma dugg ci ay foo kafre ndax ma fàttali vraiment daal maa ngi commencé sonn xam naa ne Youssouf du ma mës a bëgg du ma mës a faale sama xel ak sama xalaat dinaa ci dugal yeneen yu dul Youssouf ndax bëgg gi ma ko bëgg ak jokk gi ma jokk ni moom deñ ndax xam naa ni ma ko gisee nii kii du ma mës a faale waaye mbokk yi première fête baa ngoog nee na dama bëgg daal invité benn fête ñu kafre naan noos ndax sama xel daal Youssouf génn damaa taxawal fête gi nag ngir seen teraange ngeen pas seen temps ngeen kaf reetaan jël seen temps waaw ñu daal di noos ñun ñëpp looloo tax ma invité leen ñi ngi wax nee nañ famille bi daal ñu ngi commencé weddi suñu yàlla yi ñi ngi saboté yàlla yi amu même jëkkër ji tamit jëkkëram daloon na ci kaw ki nga xam ne mooy jiite armée église bi waaye yéen yaakaar ngeen ne suñu invité bi ñu Zuleyxa invité est-ce que amul relation sax ak xalem bi est-ce que du affaire xalem bi boo tax mu invité ñu dañuy wax ni daal benn xale bu rafet bu naayis daal moom la taxaloon nee na yéen da ngeen a soxor ndaxte mu Potifar ba mu dóoree sa jëkkër ji ba léegi yow ci nga ko jàppal xeen ci nga ko mere ba léegi yéen seen reetaan yi da ngeen daa mel ni seen reetaan yi daal gëmu leen li ma wax na ko am na yeneen yu dëgg mais di gëm yooyu moom vraiment garaawul dinaa leen leeral ñëw leen topp leen ma rek dinaa leen wan ni ndaw si am na lu mu fekk xale bu góoram ba ndax mën naa laa laaj yow Zuleyxa laajal waaye nag bul laajaat lu jëm ci mbirum xeex ba nga xamee ni moom la armée bi doon xeex ak ñi ci église bi kon jëkkër jeeg du loolu sa xale boobu kay laali laaj Kanaani bi loo bëgg ci loo bëgg a xam ci loolu dara damaa bëgg a xam fan la xale bi nekk sa xale bu góor ba lan lay def léegi ndax damaa gis fi yëpp gisuma ko fi benn yoon te foo nekk dafa daan nekk ndax da ngaa bëgg ngir da nga ñëw ngir feet wala da nga ñëw ngir yëddu seet loo xam wala alxmaaw ak balixmaaw ñoo lay ak Bonyamin ñoo la yebal ngir nga indil ay information loolu moo la fi indi yow ñëw leen lekk gaa ngi nii yéen a moom lekk gi de jël leen ndeysaan gis ngeen day lu des rek Youssouf indi waaye tamit ba léegi sax yóbbu na ba def leen dañoo am spécial seen fruit bu ñu lekkee ba pare ñu indi leen seen fruit ñu macha allah dootuñu yëg lenn lu ñu wane ak njaam la gu nekk ci ñoom noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maxwa woon loolu ñu tuddee al ubudiyya ñun am na yeneen yu mbir yu ñu dégg sax
yoo xam ne sax daanaka ñun la jógee. كنت مكان السيدة زليخة man de bu ma nekkoon place Zuleyxa حسن الوجه danaa tëj xale boobu dama koy tëj ci buntu yu sori yoo xam ne dama koy nëbb kenn du ko sàcc surtout jigéen ñi jigéen dëkk bi duñu mën a sàcc di ko xool waaw anamu léegi waaw wool ñu ko ñu xool ko kay wool ñu ko ñun dañoo bëgg a gis xale bi Zuleyxa mer na de ñu ngi dugg ci ay 18 am nag waxoon naa leen ko لولا أنني محقة لما ne su ma leen waxaloon dëgg kon dafa doof xale bi rek أنتن لا تشبهن في شيء yéen bu leen dugg ci والكبراء yéen bu leen dal seen kaw kilifa yi أنتن أشبه برعاة الأغنام yéen ay sàmm sax ngeen yeeyoo leen sax nekk ay sàmm حضارة مصر العتيقة yéen ay gétt ngeen war a ci gétt yi ngeen war a dem yéen ay koo ngeen rek يا لها من امرأة جاحدة jigéen ji bon na de moom Zuleyxa nag daa mel ni lam bëggoon de amu ko ndaxte xam nañu soxna yi dugg nañ ci ay mbiram nag commencé nañ ko junj ni ko xale bu góor ba nga doon tax ci wetam di nekk ci wetam anamu ñenn ñi tamit ni ko buñ sañoon daal nga nëbb ko ndaxte xale boobu rafet na rafetaay boo xam ni bés bu génnee ci penc mi rek jigéen ñi danañ ko jël. لقد بحثت عنك كثيرا. seet naa la fi yëpp gisuma la la ma tax toogoo foofu fi nga invité woon nit ñi أن أبقى وحدي. damaa bëgg a toog fi man dong عن الضيوف. waaw sa gan yi nga bàyyi fee nag فلتصب آلهة ñoom yàlla sotti safara seen kaw إلى الغرب. ñoom nañ dem ca biti nañ dem ca يتوجب sow ba عليك أن ترجع إلى da القصر. ngaa war a dellu ci biir nag dellul nag yow tamit أي كلام يقولن baa xam nga wax ju bon ñuy wax sa ginnaaw إنهن يلوثن أفكارا. ñi ngi wax ay wax yu ñaaw di ko teg sa der bi rek كل ما ينزل بي سببه li wàcc يزرسي. sama kaw yëpp Yuzarsif moo ma ko teg يتوجب علي man nag li ma war mooy أمحو ذكره sama وفكره xalaat من ak sama على xel dama koy war a génn ci Yuzarsif أو أن أمحو شخصه هو wala من على jëmmam صفحة ji ma الوجود. génne ko ci kaw suuf ma jële ko fi أنك تستطيعين. kon da ngaa bëgg a wax ni yow da ngaa bëgg a من حياتك. Yuzarsif nga génne nga éliminer ko ray ko mu jóge fi benn yoon ndax nga féex هذا معناه أن أقتله. loolu moo da ngaa bëgg wax ma rey ko ma de man du ma ko rey nag أنا لا أستطيع ذلك. mënuma loolu man ma kaa rey إذن عليك أن تنفيه بعيدا. kon dàq ko mu génn وهذا صعب fii عليك. na génn fii بوجود بوتيفار هذا أيضا Potifar غير mi fi nekk ممكن. tamit tax na ma loolu mënta nekk بعد رحيل هونيفر bu Hunifar لم demee ba pare يرضى بأن يفرط بمباشر bëggul kenn قصد. yor mbirum pale bi lu dul Yuzarsif kon mënuma koo dàq man tamit mënuma ko rey mënuma ko dàq هل تخرجين في رحلة؟ est-ce que doo génn tukki voyage yi أن البعد عنه فترة من الزمن boo ko ستنخل boo soree بذلك Yuusuf كل ci ab diir الأفكار rek المتعلقة sa به. xel yëpp dana génn ci moom bu defee nga am jàmm أعدوا العدة لنخرج في préparé رحلة leen pour ñu génn dem إلى voyage منفذ tukki ودلتا ونهر النيل. ñu dem ci côté Niil bi بما أنني لا أستطيع أن أبعد يوزرسيف عن ndaxte هذا comme que man المكان، mënumaa sori Yuzarsif فسأغادر القصر لفترة. léegi damay génn pale bi rek ci ab diggante ndax ma mën koo fàtte tuuti نيميسابو Nimsaabu اذهب واستلم من مستودع الألبسة ما demal تحتاجه من préparé leen الثياب ay yére وخذ مقدار حاجتك من الحبوب léegi li ñu war a lekk ci ay dugub ak pepp yëpp nga préparé defal leen lekk gu baax سنبقى شاكرين لك ñu dañuy des di la sant لولا rek أنك مددت إلينا يد bu du woon ñun dimbali gi nga ñu dimbali في تلك kon dañuy des ba tey ci gétt ba mel ni ay bàyyi ma rek yal na la yàlla aar waay عودي إلى أمك. yal na la yàlla yi aar لو كانت الآلهة yàlla yi buñ mënoon dara moom مما أنتم فيه kon yéen duñ leen bàyyi ci li ngeen nekk وهذا التغيير الطفيف الذي طرأ كان ببركة mu ne الله. changement bi ngeen gis ni yàlla moo ko def yàlla ji ci kaw waaye du seen yàlla yooyu gis nga mi ngi dugal nag ay baat أي إله waaw ban yàlla la bëgg a wax ban yàlla la bëgg a wax sax سأشرح لك الأمر لاحقا danaa la ko leeral après mbokki Yuusuf ma ngi wet ak yàlla yow yàlla yow sama borom يوسف لا حول له إلا Yuusuf بك. amul pexe budul ci yow لا حول لأحد من aw ma دونك. benn pexe ci mbindeef yi إلهي وربي yow sama borom di sama yàlla لا تكل عبدك يوسف sa jaam bi لنفسه Yuusuf boo ko طرفة عين bàyyeeg أبدا. boppam lu tolloog tarfatal ayni كلما أبطأ علي ملاك lépp loo xam ni yeexe naa ko rek war ci war ko def rek بشيء من الوحدة. damaa cee wéet man dong maa ngi yëg ni man ku wéet ku dong laa kon yàlla bu ma bàyyeeg sama bopp yàlla téel ma sa bopp ca musal ma ci pexe yi nga xam ni mooy pexe yi jaam yi ndaxte daje boobu Zuleyxa daje woon ak moom Yuusuf yéege na ci nii kon fitna mi nga nar a judd moo tax mu wéet ak yàlla ni ko yàlla maa ngi lay ñaan nga dimbali ma ba bañ ma bàyyeeg sama bopp
mbokk yi Zuleyxa ngi noonu nag jël na décision ni day génn palais bi dem ci côté Nil bi ca côté dex ba féexali xelam génn xelam ci Yuzarsif ndaxte fekk mi ngi ci palais bi rek xelam di nekk ci Yuzarsif ca loolu mën naa andi yeneen mbir moo tax Kalima ma proposé ko loolu kii mooy Zuleyxa soxna borom dëkk bi mu ne ah moom daa rafet sax comme ko proposé na Yuzarsif ci di diisoog moom waaye gis na ni Yuzarsif ëbbile ko kanamam laaj na ko ci wàllu mbëggeel ak yooyu Yuzarsif wax ko ci mbëggeelu mbokk ak deret mu ni ko laajuma loolu ndax nobel ci lay wax mun ko man nag musuma nopp kenn mbirum nobel moom jigéen ñi danañ gis naa ni sax danañ jéem a jëm si ci man waaye duma leen may kanam gu leer ndaw si teg loolu nag daal di koy déranger ndax loolu la bëggoon léegi nag xel mi commencé jaxasoo woote na ab noos nit ñaa ngi fay commencé wax diggante ma ngi Yuzarsif mu ne kon faaw mu génn nag palais bi dem feexlu ji ndax génn xelam ci Yuzarsif gis nga ñu ngi noonu ci gaal gi def benn sortie pour feexlu ji waaye kan la ci àndal Kalima ma Imisapour ak seen nee na dugal leen wat yi yoor leen wat yi ci biir ndox mi ngeen joow nag ñu daal di dem sanantaliqu ala al-fawr nañ départ nu mu gën a gaawee kon yoor leen wat yi ci biir gaal ci biir ndox mi ngeen joow ñu dem doomu aadama nag loolu baax na ci moom bu fekkee dafa am stress c'est-à-dire xel mu jaxasoo am ay jafe-jafe donc mën naa génn tuur def benn sorti génn waaye lépp mu teg ko ci xalaal lu dagan rek ndax sa charia suñ lépp daf koy contrôler waxuñu sorti yi nga xam ne xale yu jigéen ñi dañ ci ànd ak xale yu góor yi di sangu ji ci géej ak caaxaan yooyu lislaam daf koo tere ndaxte góor ak jigéen du ñu jaxasoo waaye bu dee ngir dalal sa xel la ak def li ñuy wax tourisme xam li xew ci àdduna bi feexali sa xel te nga xam ni jamono jooju foofu ngay defee góor ak jigéen du ñu fa jaxasoo shariyan yàlla bëgg na ko te yàlla bëgg na ñuy fasihu fil ard fanzuru kayfa kaana aqibatul mukadibin aw kama qaal waaw yàlla nee na mën ngeen di def tourisme doxantu def découverte wër àdduna bi xam fu ci nekk bërëb bu ci nekk la fa xew lan mooy seeni aada lan mooy seen culture lan la ñu xam lan mooy seeni baax lan mooy seeni ngëm-ngëm lan mooy seeni doxalin loolu doomu aadama yàlla daf ko koy permettre ndax yàlla dafa bind àdduna bi lépp mu yaatu waaye mu bëgg doomu aadama xam ci lu bëree bëri moo tax yonent yu bëri dañ doon def tourisme gis nga ñi ngi koy tëggal di ko musical gis ngeen ñu ngi koy musical pour au moins xel mi ñëwaat tuuti waaye ndax lii dina dalal xelam kon jamono ji sori na Yuusuf pour dalal xelam waaye est-ce que loolu dana dalal xelam
dex boobu nag moo tudd Nil bokk na ci patrimoine historique et national yi nga xamee ni Égypte la nekk. Seydina Omar ibnul Xattaab ci jamonoom dex bii da daan daw di dox nit ñi di ci jariñoo ci lu bëree bëri ñu jekki-jekk comme nit ñi dañ doon jaamu demoon mujj di gëm ko di ko jaamu ndax njariñ li mu am ñu koy defal sacrifice ci tuur deret di ci sànni ay jigéen pour muy gën a bari bañ dekkee ba benn jamono dex ba dawatul ci jamono Omar ñu wax ko ni ko mu ni waa lu tax dex bi dawul ñu ni ko daa laaj nga jox ko deret sacrifier ko mu daal di bind benn lettre ni sànni leen ko ci dex bi lan la ca bind ni ko yow Niil bu dee jaamu yàlla nga da ngay daw ngir yàlla sa ndox di bëbb ngir yàlla continuer ci dox sa ndigal yàlla bu dee nag da nga koy def ngir wàllu shaytaan arrêté ndox ma commencé dawaat bañ sànnee lettre ba ca ndox ma rek ci Niil bi ca la commencé doxaat moo tax loolu ci wàllu historique lu am solo la. gis ngeen day guddi jot na leen waaye ñu ngi préparé dafa ay méchoui ak seen musique yëpp إنه مكان رائع. nee na fii place bu baax la bu féex la غير مرة إلى هنا. ànd naa fekk yow ay yooni yoon waaye man duma ci doyal place bi duma ci doyal. لا أعرف لما يبدو المكان. man xaw ma sax lu place bi xam du feeñ sama njàqare ba tey mi ngi ak man. li mbokk yi li ko dugg nee na fu gën a rafet a ngi nii bu njëkkoon daal fii rafetoon na loo ci man waaye fi mu nekk nii am na leneen lu gën a rafet ci man mbokk yi soxna si am na lu ko dugg lu am doole loo xam ni moo gën a taaru gën a neex gën a féex gën a dal xel ci moom ci lu wuteeg lii muy fii mu nekk moom la wax léegi nii bu njëkkoon daal fii rafet na ci man loolu waaye rek nekk nii daal yëpp ay xeeti féexal sa xol la nit ñi di feeñ nga leen di seetaan nekk ci nature bi ngelaw lu neex li di la dugg yëpp lu am solo la doomu aadama yooyu yëpp moo ko moom rawatina jullit qul man harrama zinata allah allati axraja li ibadi
qul hiya lilladina amanu fil hayati dunya xaalisatan yawmal qiyaama yàlla nee na taar ak lu rafet jullit moo ko moom kan moo tere loolu yàlla nee na adduna taar beeg yépp jullit a ko moom ñoom ñoo ko moom ci adduna yawmal qiyaam tamit ñoom lañ ko yàlla jagleel هاتها nga jox leen ko am na luñ génn de léegi nag dañuy jël yet bi yett ko di ko defar لؤلؤة ñeen li or la لؤلؤة كبيرة or bu mag a ngi nii ay soxna si daa mel ni bopp bi daa gën a jaxasoo de انظر هذه اللؤلؤة. xoolal or bi إنها جميلة. lii rafet na lool de waaye soxna si day مرت بنا أيام كنت تطربين فيها لرؤية لؤلؤة. yow boo mosaan a gis lii da nga daan kontaan ci boo mosaan a gis or mil da nga daan kontaan waaye léegi daal fi mu nekk nii daal إنها لم أكن رأيت من هو أجمل من اللآلئ. waaye damaa gis ku gën a rafet or bi loolu ma jaaxal man ñim nekkal ñëpp xam nañ li xew wax dëgg nag ñoo ko yow soo mosaan a gis or ni ngay kontaane mun ko waaye damaa gis ku gën a rafet or bii léegi nag lu mu xalaat ci or bi. زليخة ابنتي ما خطبك؟ لا يبدو لي أنك مسرورة. yow daa mel ni kontaanoo dara. توهمت أن البعد عنه سيمنحني الهدوء والسكينة. yaakaaroon naa ne su ma ñëwee fii sama xel dana dal. ولكن يبدو أن waaye daal fi mu nekk nii والهجران tàqalikoo gi ma tàqalikoo gi su wan ko ginnaaw moo daf ma gën a jafeel jege gi ma ko woon jege. yow génn ko lu ay fan rek. waaw mais ndànk da nga dem ba fàtte ko. nee na ko lu ma koy gën a sori sama xel muy gën a teew sama xel danaa dof de lu ma koy gën a sori rek mooy gën a jege. nañ dellu nañ ñibbi. nee na ko des fi ba ci kanam ni ñu des ay fan bu dee jeexul na nga doog a wàññeeku. te da nga génnoon ngir féexal sa xol mu génn ci kay xanaa boo defee ay fan dañ ko fàtte mu ne lu ma fii gën a yàgg rek sama xel di gën a dem ci moom. kon danañ delloo Tayba léegi yéen ñëpp préparé leen ñu dem jël leen seen place ku ci nekk préparé leen ñu dem Mimi Sabou mais jege ma laaj la. تريدين أن تجوبي أرجاء القصر من أجل أن yow da nga bëgg a dellu ca pale ba da nga bëgg a delluwaat di xoolaat Yuzarsif say bët. لن يقر لي قرار حتى أخضع يوزرسيف. sama xel du dal mukk loolu ma gis ko ndaxte cofeel gi ma am ci moom. عليك أن تساعديني في هذا الأمر. nang ma dimbali ci mbir mi dimbali ma rek. nee na ko duma yoo njax mukk ci jooxal sa liggéey. li ñu war a def kenn waru koo xam nag. léegi nañ seet benn plan waaye nag. ماذا لو بقي يوزرسيف على عناده ولم يذعن؟ su Yuzarsif dañee ci noonoo gi muy noonoo nag ca nanguwul li nga soxla ci moom nag. seetaan nañ commencé dugg mbokk yi ndaxte mi ngi commencé xalaat ay plan nag. سوف أقتله. dama koy rey naa def loolu rek ndax ma am jàmm xam ngeen ba muy waaj a génn pale ba loolu la programmé woon loolu lañ ko proposé woon rey ko reyal Yuzarsif wala nga génn ko pale bi mu ni mënuma kaa génn ndaxte buur bi daf koo soxla lépp pale bi daf ko koo dénk kon mën a koy génn mënuma kaa rey ndax dama kaa bëgg. léegi nag comme que génn ay fan ngir féexal xolam Yuzarsif génn ci xelam lu mu gën a sori
Yuzarsif rek xel mi di gën a nekk Yuzarsif mu ni sonn naa tàyyi naa li may def kon mooy naa ko rey rek waaye ndax dina ko rey danañ ci xam dara mbokk yi. waaye jabar buur yi tamit ñu libre ci seen bopp la gis nga bàyyi na fa borom këram dem ci àll bi ay fan maa ngi teeru sama soxna su rafet si ci tukkeem bi mu nekk maa ngi lay sant lu bëree bëri yow sama kilifa gi yow yaakaar naa xéewlu nga bu baax tukki bu neex la de maa ngi lay dalal ci dal gi del si gi nga del si yow Zulaykha sant naa la Yuzarsif ñoom dañoo am liberté parce que dañoo am place bu kawe bu leen seen borom kër yi jox waaye nag Kalimama léegi mi ngi ci ay pexe plan bi ñu jël mooy dañuy jéem a liquider Youssouf mooy dañ koy jéem a rey waaye gis ngeen mbokk yi ci wàllu développement Yuzarsif commencé na nag fi jaam yi nekkoon gis ngeen niñ ko aménagé fi jaam yi nekkoon léegi dañ koo décoré def ko aménagement bu baax nee na Yuzarsif kii mi ngi lay xaar Zulaykha beneen daje ngoog mbokk yi allahu akbar Yuzarsif yatlubu al-idhna bid-dukhul Yuzarsif mi ngi laaj ndigal pour dugg si mbokk yi ñu xool fii nag فلتحيا السيدة زليخة yàlla na Zulaykha ñu ngi lay teeru di la tatagal ci ñibbi gi nga ñibbi si waat ci pale bi ak neexoon yaakaar naa ne tukki bu neex la maa ngi lay sant Yuzarsif tukki bu neex la wax dëgg. dama bëgg nga wax ma liggéey bi nga jot a liggéey bi ma fi génnee lan ak lan nga fi jot a def. nee na ko daanaka yu bëri bëri sax xewul xanaa fexe ba pare bi côté bu ñu nekk ñu rafetal ko defaraat ko rek defaraat yenn fii jaam yi nekkoon ak yëpp defaraat nañ ko yére yi tamit changé nañ ko restaurant bi ak yooyu yëpp defaraat nañ ko yëpp ay defal naa ko benn taxriir mu ni diggante bu gàtt bi rek def nga fi loolu lépp nee na ko liggéey bi ngeen ma dénk rek lay def loolu daal vraiment yooyu nga sant ngërëm looloo tax nag moom dama la bëgg a jox benn cadeau muy benn or boo xam ni ci Nahru Niil lañ ko génnee ci suñu voyage suñu dernier voyage bi gis nga lii lañ fa génne moom laalu nee na ko man jàpp naa ni mbirum pale mi yor ko sama war a la te it bëgg naa ko ndaxte buur bi bëgg na ko waaw jëlal or bi ma may la kii maa la ko may ci liggéey bi nga def gis nga maa ngi lay sant di la gërëm kontaanul de ndax dafa bëggoon mu jël boîte bi yëpp ndax Yuzarsif xam na ndaw si. man lu tax doo ma xaw rek moo ma jaaxal lu tax doo jàkkaarloog man. xanaa da nga maa rus wala da nga maa respecté wul déedéet ah kay. dafa war ci jaam bi mu suufeel boppam bu nekkee ci kanamu boromam. lan moo tax defoo koon bi fan yii paase. li weesu woon moom damaa nekkoon xale rek. yu ci bëri affaire jaam rek laa doon def xaw ma ko woon. léegi man mbirum xale nag ci laa gënoon bëgg respect boobu nga ma joxoon laa bëgg nag boo nekkee man nga joxaat ma ko. jamono ji nekk dafa am yar bu ñu fa war a wane. Yuzarsif dañ ko dafa jàng mbirum yar ak teggin ku ci nekk mu war laa jox sa àq ndaxte jamono yi bokkul toogal. أريد أن أنظر في وجهك قليلا. dama bëgg a jàkkaarloo yow di la xool. ترمى لأيام طفولتك عندما كنت أرعاك. ndax ma fàttali ko jamono ji nga nekkee xale. وأعتني بك. أستميحك عذرا يا سيدة. maa ngi lay jéggalu daal لا زالت عالقة. dafa am liggéey yu bëree bëri yu may xaar ci biti mënuma toog nga may ma rek ma dem. لي سيدة أود أن أنصرف الآن. soo ma joxee ndigal daal bëgg naa dem ndax ma liggéey yooyu comme ni nga ko bëggee demal sa yoon daggal.
تستطيع أن تذهب. man ngaa dem sa yoon demal. gis nga day boîte ba mu ko joxoon moom dafa coppati or bi rek téye noonu bàyyi ko boîte ba waaye Zulaykha xam ne ne Youssouf mi neexut a bënn de neexut a bët. allahu akbar. moo koy góor faaw mu dëgër. man daal xawma lu tax vraiment maman ñu déglu ko. يقصدك أنت أم يقصد xawma Youssouf ndax wax ji yàlla ji lay wax bu waxee waxu yàlla yow la ci jublu wala yàlla ju mag yàlla yi boppam. ndax gis nga seetlu nga loolu. gis nga pexe yi muy def ak xelam mu rafet. dafa rëy ñàkk laa joxe respect bi muy wane rek di suufeelu boppam ñàkk respecté la rek la ndaxte bu la respecté woon li nga bëgg dana ko def. حيثما أراد الذهاب سيكون في قبضتي. saa yu ma bëggee dem saa yu ma bëggee kii rek mu may jéem a rëcc Mimi Sabou. ما الأمر يا علي المقام؟ هل تريدني في حاجة؟ ما وراءك؟ ndax danga maa soxla sa ginnaaw ndax demoon nga ci voyage bi doo ko gisee noo gisee tukki bu neex la waaye da doon reetaan daan na wax waaye bu commencé mer moom dañ ko doon mujj sax di ko reetaan ñun waaye gis ngeen or bam ko mayoon kan la koy mayaat. Allah demal nga jaay or bi ànd ak Rodamoun bu ko defee su ngeen ko jaay li nga xam ni ay ngeen jënd ci ay basang ak ay yére ngeen andi leen ko. allahu akbar kay waaye man lii amaluma njariñ or bi amaluma njariñ lii moo cadeau bu mu la may la danga ko war a garder ne ko soxlawuma ko jël ko. léegi lan moo tax ngeen gaaw ñibbi si waat. man kay xawma la xew ba tax ñu wàññeeku waat amaana Zulaykha dafa bëgg a gis jëkkëram ji wala yooyu dafa namoon jëkkëram amaana loolu la. del xool baax del dema seetlu kalima ma de ko sori ca nga bëgg bàyyi xel bu dara xewee wax ma ko ndaxte am na ay plan yu ñuy tëral commencé tëral la ndax daam lu yéeme lu bon lu xew tiit naa de jaaxle naa de fi mu nekk nii xam naa ni daal musiba ak ñuy bëgg a dal am na ñoo xam ne ñu ngi tëral ay plan jëm si ci man ñan ñoo lay tëral ay pexe dañoo war a ñaan yàlla musal ñu ci pexe jigéen nañ yàlla musal ñu ci jigéen dafa am cofeel gu dugg xanaa déglu ma bu baax ku la Youssouf ku la bëgg moom bu mu la jaaxal kooku amul bàkkaar ndaxte moom bëgg la ak yooyu moom amu ci bàkkaar Youssouf moom la xol yi moom bàyyi li ngay wax ne ko li may wax lu wér la de yow taar bi nekk ci yow kay bu ko nit ñi gisee dañ ko war a bëgg nee na ko nee na ko picc mu rafet daal dañ ko war a tëj jëb kaso rek waaye picc moo xam mënta naaw mënta moom boppam buñ ko bàyyee nag day dem fu ko neex waaye mënuñu koo tëj nag bu doon yàlla yi mën nañ dara danaa leen ñaan waaye man xam naa ne ñaala yi mënuñ dara sa yàlla ji daal xam naa ne moo gën a mën ci yàlla yëpp kay yàlla moo mën lépp moo am kàttan sikki sàkka moom bu mu la laal ci loolu gëmal ni yàlla man lépp moo man lépp moo am lépp lu tax daal nga sori ma fan yi daal jaaxal na ma man daal wax yu ñëwul ci man dara ñëwul ci man ilham ñëwul daa mel dañ maa tëj dañ maa lonk ci diggante asamaan ak suuf déggatuma ma laak kenn waxatul ak man allahu akbar doomu aadama daal bëgg na buum goo xam daf koy jokkaleeg yàlla loo xam ne ci ay xelam xalaatam doomu aadama tamit bëgg na fu muy wéeruwaay boo xam daf koy delloo ci yàlla subhanahu wa taala allahu akbar Youssouf kon am na jamono joo xam ni gëj naa am daa am connexion nee na ak a neexoon sama baay nekk ak man yàlla moo gën sama baay moo gën a xam ci nan la ñuy delloo ay pexe baay yëg na ko nag connexion baa ngoog mbokk yi gis nga xaatira bi mu départ direct fekk seen baay ji mooy yëg-yëg boo xam ne day jóge ci nit gu yàlla jëm ci nit gu yàlla mu ne ak neexoon sama baay nekk ak man ndaxte lu bëree bëri kon danaa ko xam Youssouf gëj naa am connexion ci boromam waaye tamit ndax déggutul benn wax yi waaye am na information yi ñëw de daa mel ni mbokk yi ñu xool foofu allahu akbar
am na lu xew de. mbokk yi bàyyi ji dafa gëjoon a génn waaye ba Yusuf nekkee di xalaat ci mbirum boromam ni gëj naa malaaka gëj naa ñëw ci man dégg amatuma ilham mooy wax joo xam ni suñu borom da koy sànni ci sam xel ca du jógee ci yonent du jógee ci malaaka direct mu sànni ko sam xel ak loolu ñuy tudde xaatira mooy yëg-yëgu xol boo xam ni daanaka bu ko nit ki génnee rek ci gémmiñam daanaka day méngoog la xew direct ilham nag mën nañ ko tuddee rek wahyu mooy xam-xam bu yàlla sonni cim xel gis ngeen laaw yi mi ngi noonu xam-xam bu yàlla sànni cim xel la nga xam ni ci ngay xam ni kon am na yeneen ndigal yu jóge ci kaw yuy wàcc Yusuf mu ni dégguma wax yu malaaka ñëwul aw ma ilham aw ma xaatira kon man jamono ji weet naa maa ngi mel ni ku ñu wékk ci kaw asamaan ak suuf yëgatuma ci sama borom amatuma benn information waaye ak neexoon sama baay nekk ak man ci saa si rek ngeen gis baay ji noonu moom tamit ma nga yëg mbir ma ba tax mu daal di génn ci néeg ba nag xel ma daal di dem dellu ci Yusuf gis nga kalima maam mi ngi koy commencé yëddu nag waaye mbokk yi soxna si dee fi mu nekk nii mbëggeel gi moom na yaram yëpp mënatu la nelaw mënatu la lekk mënatu la naan commencé soppeeku complètement sama kilifa gi xanaa waxuma la woon ni damaa bëgg man ket dong ma def ah Yuusuf ma nga ca Côte d'Ivoire de léegi occasion ngo jox ma seetu bi ma defaruwaat bala moo agsi kon mbokk yi gis ngeen loolu mooy jotaayu fukkeel bi ak juróom